ak seen yére yi nu mu weexee noonu la seen xol yi weexee noonu la seen xol yi laabee te it fa tabarakallahu bu ma déggee ñuy way xasida Seydil Hadji Malick rawatina xilaasu zahab fii sirati xayril arab da ngay kontaan bu ma déggee ñuy way tamit araftul wara sarxan wa garban fa tabarakallahu da ngay kontaan da ngay bëgg da ngay xam ni lu toll ni tokk keñaan nekkul ci suñu mbokku laayeen yi seen yëre yi nu mu weexee noonu la seen xol yi weexee te dañoo mobiliser wu dañu ànd fa tabarakallahu ñoom daal yal na yàlla bàyyi leen fi yal na yàlla bàyyi leen fi mbokku laayeen yi baax ngeen mbokku laayeen yi tabe ngeen mbokku laayeen yi rëyu leen seen xol yi dafa set wicc seen xol yi dafa weex tàll fa tabarakallahu li yonent bi di wax ni jullit xoram dafa war a set yéen daal bokk ngeen ci ñooñu borom subhanahu wa taala nag dafa ni ëllëg yowmal xiyaam daal lenn rek laa soxla ci yéen mooy ku ñëw ci man indil ma xol bu set yéen moom yàlla dimbali na leen ëllëg bu ngeen jàkkaaroog yàlla xol yu set daal di ngeen ko fa yóbbu suñu mbokku laay nii ñu baax lañu ñu set xol lañu ñu laab biir lañu bu ma déggee ñuy way xasida Seydil Hadji Malick damay kontaan ndax man taalibe Seydil Hadji Malick laa Seydil Hadji Malick laa gëm taalibe sax Seydil Hadji Malick laa bu ma déggee kuy way xilaasu zahab fii sirati xayril arab damay kontaan su ma déggee ñuy way araftul wara sarxan damay bég damay kontaan lawatina suñu mbokku laayeen yi nuñ koy def sa mbokku laayeen yi ñoo baax ñoom ñoo tabe ñoom ñoo yëwen te amuñu benn rëy li yàlla di wax li borom subhanahu wa taala nii jullit ñi ñëpp fa tabarakallahu benn lañu waaw jullit ñi ñëpp benn lañu waaw fa aslihu bayna axwaykum ñoom ñoo ngi koy def waaw rafetal gi ñoom ñoo ngi koy def fa tabarakallahu yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla sàmm leen ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla di ni innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum mbokk laayeen yi loolu mooy seen liggéey loolu mooy seen rôle kon yal na yàlla taxaw leen gis nañu ni ngeen mel ci kër jullit ñëpp gis nañu ni ngeen mel ci këru diina yi waaye rawatina ni ngeen mel kër Seydil Hadji Malick ñu bëgg Alaaji Malick ngeen ñu sopp Alaaji Malick ngeen ñuy sagoo Alaaji Malick ngeen loolu nag am cër a ko waral waaw cër gi ngeen am moo tax ngeen bëgg ñu baax ñi maam as sa mbokk yi baax nañ sa mbokk yi tabe nañ sa mbokk yi daal kenn mbokk laayeen yi billahi wallahi taalibe Seydil Hadji Malick laa de waaye naw naa leen ci mbaax de ak tamit ci laab biir ci laab xol xilaasu Seydil Hadji Malick bi bu ma déggee ngeen koy war damay bëgg yéen ñëpp ci